dal li nag jàmm mbokk yi ci li gën a fës ci xabaaru bés bi yemook altine juróom-benn fan ci weeru avril atum 2024 dañu koy doore ca diwaanu caajaay foofu day ab bis moo fa xabarniku démb doon gannaaw ba mu doon songee nag ab doodaan boobu nag moo ko jural musiba caajaay ab bis xabarniku gannaaw nag ba mu jéggee doodaan ba xam naa jégginu doy waar bile accident nag ma nga am ca fu ñuy wax école élémentaire Malick Giri Gaye ca route nationale ba xàll wa jëm diwaanu Kaolack ñu ne nag bile accident am na ginnaaw fukki fan itam ba nu génnee ci l'accident bu métti foofu ca diwaanu caajaay ba ba ab minicar daal di daje ak woto ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan ay doomu aadama am ca gaañu yu bari boobu accident nag ak bi am démb diggante bi fukki fan moo ci dox waaye accident gu démb bi day am na ci ñu am ay gaañu bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nu am lakk gu metti amoon ca groupe Walfadjri foofa day ngoonuk talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ay yàqu-yàqu yu bari ban ko xayma daanaka jigéen juróomi téeméeri million bile matériel nag yàqu tax na ba Sauvons Walfadjri daal lancé nañ ko di cagnotte boo xam ne dañ ko def ngir jàppale Walfadjri mu daal di génn ci guute googu ba tax na daal objectif bi ñu fixé mooy am ñaar fukki millions yoo xam ni koppar yu doomu sénégalais yi nekk ci biir réew ak biti réew fu nu mën a nekk rek sàkku nañ ko ci ñoom ngir nag yile koppar mën a dajaloo ba Walfadjri itam nekkaat ci ab liggéeyam ndax askan wi moomel la tax na ba biile lakk daal ñu daal di cay samp laaj yu bari waaye itam li nga xam ne moo ca am solo rek mooy solidarité volontaire bi nu lancé daal sàkku nañ ci képp koo xam ne rek doomu Sunugaal nga foo mën a ne nga daal di bàyyi xel Walfu TV ci li nga xam ni moom lay sàkku ngir nag mën a ñoŋal biile barab lu nu mel nag ca RTS PDG ba di Cheikh Niass dalaloon nañ ko ni ki samedi ñeenti fan ci weeru mai ca journal télévisé boobu moom Cheikh Niass daal ñëwaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moo sookee lakk gi ak na mu yëge xibaar bi donte da doon ne ci barabu tàggat yaram doon tàggat aw yaramam fale daal di yëge xibaar bi ñu woo ko daal ni ko studio sàngam ma ngay boy ca diwaanu Walfadjri ba mu sekkee ay jéego itam ñëw la mu gis moo askan wa yépp ko gisandoo muy aw nakaraku tiis ci barab boo xam ni itam taxawaayu askan wi ci lay dox li nga xam ni nag mooy démission Birame Souleye Diop di jaraafub Thiès Nord démb day ci réseaux sociaux yi bari woon na fa loolu ndax nag bile démission daal nee nañu am na ndax week-end bi daal li ko tàddaloon mooy xaatim ab lettre boo xam ne ma ngay jëm ci autorité compétente ya loolu nag bi nga xamee ni sotti na daanaka ñu bari yëg nañu xibaar bi waaye bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ni bureau Dakaractu Thiès moo ko xëy fësal nee na mbir mi ñi nga ko daal di jël ginnaaw ab lël bu coordination Pastef amaloon ci diwaanu Thiès foofa noonu nag ca la Birame Souleye Diop daal di confirmer bi les démission xamle daal ni leen moom dootu def cumul de fonction ndax ndombal tànk li nga xam ne moom lañ ko gàcc di ministre bi yor wàllu pétrole énergie ak mine ba ne su ko boole ak nekk jaraafub Thiès Nord kon nag dañuy xool ci biir ñi nga xam ne ñoo topp ca moom ñu def ay élection ngir mën caa tabb kenn bu ko defee kooku daal di continuer liggéey bi ñu ni sax lu ni mel tax na ba Birame Souleye Diop keroog bi président Ousmane Sonko nekk élimaanu jëwrinu réewum Sunugaal ba mu yëkkatee bi la dogal daal wax ko xamle ko dogal boobu nag Birame Souleye Diop keroog la daal di wut ab délégué ngir nag mu daal di saytu ab place am mën a daal di doxal ca mairie Thiès Nord waaye nag li nga xam ne moo di décision bi rek moom rafetlu na ko te ànd na ci ca na nga xamee ni noonu la ko kilifa yi daal di bëggee moom Birame Souleye Diop nag jeexal na li nga xam ne moo di cumul de fonction ci réewum Sunugaal ngir nag mën a doxal bu baax a baax li nga xam ne moo di gouvernement de rupture bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woote ci réewum Sunugaal waaye mu ànd kook bépp ministre boo xam ne fal nañ la rek nga nekk maire ci sa diwaan wala directeur wala leneen ak leneen tekki ndombal tànk la day gën ngir mën a liggéeyal sa réew Kédougou ñaari gaañu yu metti lañu nemmiku foofu itam ci benn l'accident boo xam ne daal ab camion bu duy ciment ba fees dell moo fa xabar ñiku
doon dem nag Mali lu ni mel nag démb la am ci dimanche ci suba ca commune Tomboronkoto ca région bu Kédougou ñaari nit daal ñoo ca am ay blessé muy apprenti ba ak chauffeur ba nee nañu sax ci li nga xam ni mooy chauffeur bi wala sax non apprenti bi moom mi ngi nekk ci am gaañu-gaañu yu doy waar waaye chauffeur ba day nee nañu daal virage u Badon dëkk bu ñuy wax Badon la daal di raté ba mu raté virage ba muy tourné di xaban ñu ko ca la oto ba bittar ñu ko yàgg suuf ñu ne nag ma nga chargé woon ciment ba fees dell ñaari blessé yi nag accident bi am di chauffeur bi ak ki nga xam ni moo di apprenti bi di wuyoo ci turu Idabo moom am na ci ay gaañu-gaañu yu metti ba tax na nag ñoom ñaar ñëpp rawale nañ leen ca barabu fajukaay ya ngir nag ñu topp seenu wér-gi-yaram saytu ko ba xam nag fan la wànneen bi mujj ak ay gëtëm opération désencombrement ñu amal koon jamono jële ci marché central bu Thiès ba tax na xàll yu bari moo xam rond-point jaxaaw jëm fu ñuy wax Petersen ak yeneen barab gisoon na ni leer na naññ waaye itam comme Birame Souleye Diop itam tekki na ndombal tànkam démb ci yenn jaaykat yi ñoom la ñuy naqarlu daal mooy Birame Souleye jële leen fi ba pare te nekkatut ca mairie ba ndax nee na ñu wëñ gi moom day gën a lëj te ñoom li ñu bëgg amaana bala muy am saafara dina doy waar ba tax na nag ñoom ña ngay sàkku daal ci ki nga xam ne mooy wuutu Birame Souleye Diop mu gën a leeral bile opération te ñu defoon ko xañ tamitam ñu bari barab yan doon lal moo xam xeetu ndugg la ñuy jaay wala leneen ak leneen lu ñuy jëfandikoo ci sunu dundu loolu nag ñoom la ñuy sàkku daal mooy ñu indil leen cay leeral ndax xam mënuñoo comprendre at mu jokk rek ak nguur gay ñëw ca Thiès Nord daal di amal lii di opération désencombrement waaye barab bi nga xam ni dañ leen fay yëkkati di leen teg feneen dañuy gis ni daal du am suite maanaam suivi du ca am loolu itam ña ngay sàkk ñu leeral ko ndax comme ay borom kër la ñu te dañuy yeewu fajar gi ñëw ci marché bi kërti bu nu sañoon leen yóbbu ci seen njaboot muy lew te muy ànd ak xel mu dal ba tax na daal nee nañu ka nga xam ne mooy wuutu Birame Souleye Diop na gën a jël ay matuwaayam waaye gën leen a leeral waaye gën leen a cëral barab yi nga xam ni dañu fay nekk ndax yëkkati leen ba pare tekki sak ndomba tànk ci boobu mairie ñoom day jàpp nañ ni wëñ gi daal dafay gën a lëj foofa ca marché central bu Thiès rond-point jaxaaw jëm xàll wa nga xam ni ma nga jëm ca Petersen ak yeneen barab yoo xam ni nit ñi dañ fa daan tàncaloo di jaay oto du dem oto du dikk waaye doomu aadama day bala muy jàll am ay jafe-jafe njiitum réewum sunu gaal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga woon ca diwaanu Gambie ca kuréel gi nga xam ni réew yu bokk ci diine l'islam ña ngi ko doon amal bile ndaje nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu yëkkati kàddu naqarlu na bu baax a baax tekkaaral gi mu nemmiku daal ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk àdduna bi ca soxi mbell yu tarya am te armée israélienne di ko def foofa ca Gaza moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na Sénégal day ku yittewoo la bile situation bu doy waar bu Gaza di dund te li ko waral rek mooy communauté internationale bi tekkaaral gin ci tekkaaral ubbi seeni gët di gis lu ni mel rawatina nag conseil sécurité bi boot réewu xeetu doomu aadama yi di ONU waaye itam leneen li ci des mooy fexe ba li nga xam ne moo di règle élémentaire humanitaire yi nga xam ne moo gën a tuuti maanaam ci jamonoy guerre nga daal di fexe ba ab dundu dem ca askan wa ñu mën a xemmiliku ne na loolu lépp day neex saay na tan dërbellu na ba tax na moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye 15e sommet organisation coopérative islamique OCI ba doon am ca diwaanu Banjul ca Gambie ñeent fan jàpp juróomi fan ci weeru mai atum 2024 ca la yëkkati yile kàddu naqarlu ko bu baax a baax waaye sàkku ci communauté internationale bi ñu indi ca ay saafara mbokki li moo gën a fës ci xabaaru bés bi altine amoon mbégte doon leen ko faram-fàcceel di wax li jiwa jeexu jugu fa li duuf ci nag bi xaju ci cin li suñu ko fi naree xaj-xajal sunub ñulub day tuur sunub taal fay ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal kenn dalug jàmm tëdd ci lool lalu hôpital yàlla defal leen wér fëgg seeni bopp ñi ne ci kaso bi ñu dellu ci seenu njaboot te la leen fa dugal mu bañ leen a dalati ci seen àdduna ku amut yàlla na la yàlla jox poos yi woyef yàlla na ko yàlla duy te bu ko duyee mu barkeel lew man na jur askan wi ndax nag dañoo ne ci jamonoy jubal ak jubbanti jërë ngeen jëf mbokk yi ba suba incha allah ci yeneen ëttu xabaaru bés bi jaa ngeen jëf